Amadou Ba ci boppam kon day déranger lan moo tax waa Amadou Ba mi lée nekk meilleur ministre des finances laa la wax ajuboo ak déggoo bi nga xam ne nag am na ko digganteem ak partenaires financiers yu Sénégal yi ñu koy dàq looloo jaaxal ñëpp lan moo tax ba club de Paris bëre la fa Amadou Ba def ma nga tege lu ëpp juróom ñaari junni ci ay milliards yoo xam ne ay nit ko diggee Amadou Ba liggéey ko unu fi ñu dàq ko la sabab loolee mooy gis nga Amadou Ba mi saa su ne turam bi day dellu si rek ñu naan ba nga Macky Sall boobee la soxla waaye tamit dañu koy tuumaal ak am xel mu dee ca moom ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux ci internet bi di yëngal yëpp di wax kon affaire troisième mandat Amadou Ba moo leen yónni maa la ko wax exclusive yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne génn bi nga xam ne kon Sori Kaba daal dina koy génn ni le daa jur kon ab fépp ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée rébellion waaye tam ci doon Fatick gaa yi tasaaroo na ñii jaar na ñii jaar na ca des te gis nga Amadou Ba waaw bu yeboo guddi ndol ni la day na moytu Macky Sall de maa la ko wax ndax la parce que nee nañ daa bëgg a nekk président waay Samba délit d'ambition maa la ko wax sur quotidien gis nga débat boobee ñuy laam-laamee na ci wàllum troisième mandat ba day ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall day dañ na pat ñoomewuñ caa wax de parce que Sator Mbaye dani ñun daal buñ ñu xaar mokk ci yenn débat yi Abdoulaye Wilane ne lu jot yomb Moussa Sarr LD ne bu ñu nangu ñuy tourner suñ bopp waay ci débat bi nga xam ne daa teel lool Moussa Sow PIT ne ñun daal la ñu war a moytu mooy di tourner bopp askan ñu lay di leen divertir AFPS LD PIT kenn ñemewu cee wax de Walfadjri de la mu wax mooy Macky Sall daal ñaareelu nguuram gi la muy xeeñ ak la muy saf mooy jeex na Macky kay daa falu rek wàcc maar di taali juddu dee parce que nag seen daf yëngal gi nga xam ne kon moom lañ nekk ni le lambatu gi cacophonie incohérence waaye itam xeex bi nga xam ne kon ñu ngi koy xeex seen biir ni lée doona waar Macky Sall daal dëgg la palaat nañ ko de waaye palaatam gi lée niti na lool mais xoolal ma palaat gi lan la Macky Sall ubbee méga scandale bu rëy ci wàllum Petro-Tim gi lée ak 10 milliards de dollars la ilaha illallah suul gaz du ko teree xeeñ dama ne la ministre yaa ngi reyante seen biir la gestion sobre et vertueuse parce que trak jaray na ko réew mi ko tijéene dama ne la Macky Sall même partem bi ci boppam ñi ngi bëgg a dee ak xiif waaw ndax la leen Macky Sall doon dundalee day da koo dagg maar di Italie du ko gère du mouvement des femmes du mouvement élèves ak étudiants républicains mais joxatu leen dara évidence seeni kaay ne nañu jox te lañ leen jox nekk gàcce kay mooy transhumant yi daa ruslu sax li gàcce gu rëy la la wax xoolal ma Cheikh Tidiane Gadio Abdoulaye Baldé mi lée mi nga xam ne dañ ne dañoo bëggoon a nekk président xoolal lañ leen jox rek xoolal ma Souleymane Ndéné Ndiaye Aïssata Tall Sall Serigne Mbacké Ndiaye ay nit yoo xam ne kon dañoo weddi seen bopp ngir jàppale Macky Sall waaye Macky Sall ay dox la leen ñamal ay dox ay miet la leen jox loo xam ni gàcce la sax ca jamono jooju libération yéene kaay nee na plainte Ousmane Sonko day doyen des juges daal dina yëkkate ne kon procureur la ilaha illallah les ko yéene kaay ne am na lu bees lu am nag ci enquête Aliou Sall ba day ak Petro-Tim waaw parce que ñi nga xam ne nag waroon nañ leen a déglu yëpp déglu nañ leen procureur kay daal dina bind nag doyen des juges ngir mu daal di cay ubbi nag ab information judiciaire way Samba dama ne la fii ak fukki fan ñañ ca war a dégluwaat danañ leen déglu de ñeneen ñi ñuy déglu day 24 heures yéene kaay nee na mooy ñuy tuumaal maître El Hadj Diouf ne maître El Hadj Diouf daa sàcc lu toll ñaari téeméer ci ay millions Cheikh Tidiane Fall la waajur ñoo ak Papis Diatta ñooñee nag boo sàgganee rek maa di digaali parce que ca kanamu gendarme yi day kaay amuñu preuve ay lay la police de maa fekke la bëgg li nit ñi fekke kay Dakar Times nee na mooy scandale di musiba bi nga xam ne nag moo am ca aéroport international Blaise Diagne nekkate gars yi dañ faa tegoon benn système boo xam ne day dañuy tukkiloo ay nit yoo xam ne seeni kay baaxul day jëf ci bon jooje police dañ leen caa tudd de dañ leen caa taxal de maar day taali critique yéene kaay ne Khalifa Sall day ma nga Paris tukki na ngir def nag bilan wàllu wér-gu-yaramam waaye itam gërëm ñu ko doon jàppale ngërëm loolee exclusive yéene kaay nee na Khalifa Sall mais boolewu ci Abdoulaye Wade seeti wu ko looloo tax ba waa PDS day ne Khalifa Sall mi fayul naar ba xoromam de termine yéene kaay ne waa Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou waaw lan la ñuy préparé Macky Sall mi lée looloo jar a laaj parce que syndical bi lée Malick Gakou moom yaakamti woon na lu ne bëri ba mu dal ci kaw Macky Sall ak gouvernement ngam bi yàlla wax waa ñoom ñaar seen noppi gi lan la ñuy préparé Macky Sall looloo jar a laaj en tout cas Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou day ay waay lañ de ay xarit lañ de la Diop day xaritu Alioune Sall la léegi yaa jum wala maa jum mobile Vox Populi journal bi nenu dama ne la Diop juboo na ak Alioune Sall laa la wax way Samba te président Macky Sall bu dikkee ci réew mi lée juboo boobee moo koy signé ci politique du ëmb de day xëy rek wasin Vox Populi ne soxna Aïda Diallo day daal di dee jéggalu nee na tuub naa jéggalu naa ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké nii suñ kilifa di Serigne Touba teg ca boo ko deful juum de l'Observateur ak Les Échos yéene kaay ne dama ne la Aïda Diallo day jugee na ca ngaabu gay waaye nam fa jugee neexul de ay 2 heures du matin laa la wax dañ koo rawale benn waaye bu tudd Mame Mbaye Niang ab conseil municipal la foofee ca Bawol day bu dul woon ak moom Aïda Diallo heure bi maar day taali kenn waxatu Serigne Modou Lo ngaabu waaw nee na Aïda Diallo ak ay jege ñaale danañ leen tongal topp leen génnee leen Touba génnee leen ngaabu laa la wax laast en tout cas Aïda Diallo day waaw mais suut ñu faat ko de dañ ko naroon a lynché de maar day taali waaye mujj naa tuub jéggalu na ci kanamu Serigne Mountakha ak askanu murid tuub na de waaye Aïda Diallo nag na xam ne ak lu mu tuub suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat xëju fi boo paree mën a la tëjal
ci Sénégal. cheetetetet mais yow sa waay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew. mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor. man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu sport culture politique société lépp lu soxal dundu doomu aadama ñu ngi ci application Sénégal 7. man Ndoye Bane chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo di ci seetaan sport di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.